asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax xam naa vidéo tey bi nag dañuy ñëw joxe suñu xalaat tuuti ci li nga xam ne mooy affaire Gana Gueye bi fi amoon temps yi si ginnaaw nga xam ni lëmbee woon média yi coow li diggante France Sénégal ba président yi di ci sànnante ay trac diggante si Twitter mu nekk loo xam daal daanaka da nga koy xalaat da nga koy xool sax wala nga koy xalaat ay réer da lay jàpp ko xaw la parce que xam nga gouvernement France du ma ne français yi gouvernement France laay wax parce que dinaa leen tegal benn vidéo boo xam ne ay français ci boppam ñoo ngi nekk France ay chrétiens lañ nekk France maanaam rafetlu Gana Gueye maanaam attitude bi mu am ba pare di def rassemblement France pour nit ñi may ko jàmm voilà gis ni li mu def dafa nekk ci dëgg. Sinon, je voulais dire un mot sur ce joueur de foot de Paris, je crois, Gueye, il me semble, c'est un Sénégalais. Qu'on est en train d'emmerder parce qu'il aurait refusé de porter le maillot aux couleurs de l'arc-en-ciel. Ah oui, hein? Le fameux Donc, LGBT, le maillot LGBT, voilà, quoi, la la couleur. des arcs-en-ciel, des arcs-en-ciel. Hein? Et donc, parce qu'en France, on demande aux gens de cacher les signes d'appartenance religieuse, hein? Mais par contre, pour promouvoir la secte de l'arc-en-ciel, là c'est obligatoire. Voilà. Et donc il y a toutes sortes de gens qui tombent sur cette personne qui est un musulman, hein, et qui veulent l'emmerder et demander des sanctions parce qu'il aurait refusé de porter un maillot aux couleurs LGBT. Ben moi je trouve que c'est tout à son honneur d'avoir fait ça. Et il nous montre le chemin. Hein. Il n'y a aucune raison d'empoisonner les gens et d'empoisonner les enfants avec la promotion de l'arc-en-ciel. Hein. Et donc il a tout à fait raison et il a le soutien des Français et des catholiques. Merci Roland pour ce point de vue. Voilà. D'utiliser l'arc-en-ciel qui était synonyme de paix et d'alliance avec Dieu. C'est complètement dévoyé d'utiliser justement l'arc-en-ciel pour faire la promotion du LGBT. Voilà, merci Roland. Merci à toi Néo. parce que boo xoolee maanaam xam nga France dañ ne dëkku liberté la ak égalité loolu nag ay slogan la rek mi ngi mel comme suñu dëkk bi dañ naan un peuple un but une foi slogan la en réalité dundewuñ ko si dëkk yi dëkk bu si nekk am nga sa slogan mais slogan bi wax mu rafet nii la rek mais ci réalité bi duñ ko pratiquer xam nga France dafa bëri ay poste wala ay position ay organismes yoo xam ni ñoom ñëpp léegi ay lesbiennes wala ay góor jigéen ñoo nekk ci bopp ba mairie bu Paris ci la bokk mairie bu Paris ci boppam chaque année am na prix bu muy teg boo xam ni képp kuy ñiy gën a soutenir wala gën a jàppale wala gën a defal promotion góor jigéen yi ñoom lay décerner prix boobu mairie bu Paris laa la wax de voilà xam nga loolu kon c'est catastrophique loolu voilà mës ngeen dégg mairie Paris mu ne day soutenir koo xamante ni maanaam képp kuy gën a dooleel diine l'islam la wala kuy gën a dooleel diine catholique wala kuy gën a dooleel li nga xam ne mooy diine judaïsme mu soo ko dégg voilà mais kay ku xam da ngay dooleel li nga xam ne mooy lesbiennes yi ak li nga mooy góor jigéen yi ay am na prix yoo xam ne dañ koy décerner pour loolu te boo ko wëree ci internet bi dañ ko gis voilà mu nekk loo xamante nag lu doy waar la parce que dëkk bu mel ni France dafa nekk gàcce ci ñoom jour nga jëlal ko drapeau parce que dinañ ci ñëw drapeau bi ci moom sax daa poser problème drapeau góor jigéen daa am sax problème bu ci nekk boo xam nit ñi dafuñ taxaw seetlu gëstuwuñ ci te loolu ngan lu combat bi foofu la waroon nekk si drapeau bi si boppam yow yaa ngi jël maillot nit kii nga def ci drapeau góor jigéen yi ñoom nee nañ mooy seen drapeau ba ñëpp nangul leen ko donte erreur bu nit ñi def la léegi nga ne ko da nga koy sol par la force moom du ko sol parce que diineem d'accord si góor jigéen mënut a sol kon di supporter ñoo xam ne ay góor jigéen lañ loolu pour mu cohérent ak boppam kay loolu la war a def ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk musulman nekk ay jour soloon maillot boobu si boppam cohérent wuñu ak seen croyance nit da ngay am cohérence wala ak sa croyance léeg-léeg sa gëm-gëm dafa war a am nag sacrifice boobu la jaral quand même waane gëm naa yàlla musulman la wala chrétien la wala juif la waane diine di daal moom jaraluma dara loolu sa gëm-gëm war nañ ko seetaan quand même léegi ñoom boo xoolee France boo demee li nga xam ne mooy seen gouvernement bi dañoo tere pour xeexal saam rek de ñu tere maanaam si lieu public yi moo xam ministère yi moo xam service yi moo xam école yi képp ko am da nga fa wane loo xamante ne nañ dafay mandargaani diine sàngam nga bokk te biñ koy def li ñu ci jubloon mooy maam ñi muuru xale jigéen yi muuru foofu lañ bëggoon dootuñu muuru ba ñuy jàng si école ñu fexe ba jaarale ko noonu ne léegi daal fii laïcité la kenn amul droit ñëw école wala di liggéey si gouvernement bi
di wane ba diine ko bokk da ngaa war a ñëw nii rek quoi voilà léegi fexe ba tere ko foofu. léegi nag yow nga tere lépp luy mandargaal nit ki diine ji mu bokk ak diine léegi diine di mu foore léegi mu mel léegi maanaam association LBT yi moo supérieur diine quoi voilà. ñu ñëw léegi association boobu nag ñoom lu leen di mandargaal muy seen drapeau boobu ñu jël def muy seen mandarga léegi nit ñi dañ ko war a sol chaque année day am journée boo xam ni ñëpp dañ ko war di sol pour dooleel leen wala pour ne daal nit ñi nañ leen féexal nañ leen may jàmm bu leen kenn buntu xataal parce que ñoo nit ñee yem te nag du yàgg ba ñu yem ak nit ñi même bu ñu 100% ñi si àdduna bi maam ñëpp population mondiale bi tey bu ñu xëyoon nekk ay góor jigéen du tax góor jigéen normal boobaa lan lay nekk population bi yëpp ñoo feebar ñoo katakay ni lay nekk mais duñ normal du tax mu normal ñoom nag defe nañ ne bu ñu ko xeexee ba ñu daal bu ñuy dox ci bedd yi kenn dootu leen lijjanti comme ni ñu koy defee dëkk tubaab bëri ñemeetoo France fi mu ne ñeme woon ni dafa dox di dëngal tànk wala mu bengal nga ne ko góor jigéen wala gi do xas ko wala nga saaga ko ñeme woo ko soo ko defee ñu jàpp la voilà la ñuy def voilà ni ñu doon defal juif yi bu njëkk ba jamono yi ñu fa nekk minorité noonu lañ nekk léegi di defal li nga xamante ni moom mooy góor jigéen yi loolu nag nekk lu dangereux parce que nit ki mënoo ne ko yow musulman nga waane booy ñëw école amoo droit muuru sa muuraay teg ko ci buntu école ba wàcce jëlaat ko soo ko muuru ñibbi sa kër comprendre nga léegi nag si par contre nga ne ko nag léegi drapeau góor jigéen yi takk ko pour soutenir leen dañoo am combat xam nga loolu ni mu contradictoire xam nga tamit man léeg-léeg da ngay xalaat ba yàgg doo xam daal ñii maanaam est-ce que ay nit lañ en réalité quoi voilà yow nit ki drapeau góor jigéen ñi kay ñoom góor jigéen dañ ko porteel seen bopp ñoom seen combat la kay duñ ko porté pour lan ñi nekkul góor jigéen war a porteel combat bi góor jigéen yi ñoom ñooy def bu ñu dox si mbedd mi nit ñi di leen woqante wala ñu leen sànni ay xeer feet yenn dëkk yi wala ñu leen di saaga egg ba si di leen dóor comme fii fu mel ni Sénégal léegi ñoom buñ bëggul loolu combat bi nañ ko mëneel seen bopp waaye léegi bëgg a utiliser ñoo xam ne nekkuñu ay góor jigéen mais am nañ influence parce que ay joueurs lañ jeunes yu bëri dañ leen topp ñu utiliser leen pour di leen porter loo drapeau bi yow jeune nga bëgg nga Idrissa Gana Gueye gis nga mu sol maillot ñu def ci drapeau LGBT ci ginnaaw ba léegi boo gisatee ab góor jigéen da nga naan ah non garaawul parce que da ngay jàpp kon bu garaawoon Idrissa Gana Gueye du leen supporter loolu lañ ci jublu en réalité xam nañu jeunes yi dañuy seetaan joueurs yi te dañ leen bëgg suñuy jël ñooñu joueurs yi ak waykat yi di leen porter loo drapeau yi di leen ñoom ñuy wane daal ñii nañ leen tolérer parce que garaawul daal waa dañoo xaw a am tuuti déviance yi mais du lu garaaw quoi voilà bu yàggee léegi kenn dootu am soxla ci ñoom te loolu mooy danger bi foofu la nekk nag Idrissa Gana Gueye nag li mu def am na benn tubaab bu ma dégg si benn seen benn émission wax bu ne non li mu def waaw dafay influencer jeunes yi parce que comme bañ na sol drapeau bi mën na tax jeunes yi bu ñu gisatee drapeau wala côté drapeau bi jeunes yi kii la rejeté la effectivement loolu sax mooy affaire bu baax bi kooku boo ko def analyse bu baax nag exactement joueurs yëpp bu ñu ko rejeté woon wane ne duñ ay góor jigéen duñ porté combat bi nañ leen porté loo combat bu ànd ak seen i croyance loolu mooy dëgg mais nag àdduna bi malheureusement naaféqisme moo fi am léegi xam nga nit ñi mënoon am ay benn ñi naaféq ak waaye la gouvernement institution yi ñoo ay naaféq léegi gouvernement France gouvernement naaféq la gouvernement Sénégal dañuy nekk gouvernement naaféq gouvernement États-Unis gouvernement loolu moo xew gouvernement yi léegi ñooy naaféq yu mag yi léegi nag bu fekkee nag gouvernement ñooy naaféq yi léegi ñun ñi nga xam ñooñu lañ gouverner ñun fan lañ jëm problème bi foofu la posé moo tax àdduna fi mu nekk ni ñu jub jafe fi parce que njiit yi si boppam ñoo jubut foofu la problème bi nekk fi mu nekk ni boo nekkee France fu mu nekk ni nga fay dund yow même boo àndul ci góor jigéen yi da ngay mig ngay def sañoo leen a xool bët bu leen neexul loolu fu mu tegee te góor jigéen fekkee waxtaan wax dëgg ca la ñoom ñëpp ñoo xamante dañuy rànqal àdduna bu yàggee dañ koy rànqal parce que c'est très simple yàlla defoon na ko dina ko defaat nag te bu ko defaatee sa lay gën a metti parce que ba mu demee ba nga xamante ne Zadoum maanaam yonent ci yàlla Luut alayhi salaam dëkk ba mu nekkoon góor jigéen yi bari fa yonent ci yàlla Luut dem ba nekk minorité moo ñi ko gëm déggal ko nekk minorité góor jigéen yi nekk majorité te am tendance bi mënatuñ koo renverser yàlla lu mu def dafa jël dëkk bi ñu dëkkoon koppati ko dëpp ko mu féete suuf nga xamante ni ñoom nit ñi doon dox ci kaw dëkk ba ñoo nekk ci biir suuf si féete kaw mu écraser leen mu jeex ñeneen nit ñu bees ñëw dëkke foofu suñu demaatee tamit même chose la rek suñu demaatee ba góor jigéen ñi nekk majorité ak fu mu nekk ci àdduna bi beneen façon mbugal dina ñëw boo xam ne bu dul boobu teg tam drogue boobu aussi simple que ça parce que yàlla mi defoon loolu mi ngi fi ba léegi te yàlla lu mu mën daaw ren la ko dàq voilà ñu def nag attention bu baax a baax ñun sénégalais yi parce que tamit suñu gouvernement yi ni ñu ñàkkee di wax nii wii nii non ci ay mandat noonu la ñuy ñàkkee wax nii wii nii non ci affaire góor jigéen
parce que bu fekkee nit ki da lay wax benn yoon ne du ma def lii mu dem ba yàgg def ko soo liggéeyee su la waxaatee ci beneen affaire du ma def lii est-ce que da nga ko gëm même boo ko bëggee gëm nga bëgg koo gëm doo ko mën a gëm parce que doo am foo ko teg loolu nag moo ñu dal ci affaire góor jigéen ñi moo tax daal xam naa képp ku si nekk ànd sàmm jikko yi ak lu mën a xew ne la ñëpp soutenir xam naa doon na ci baax nag trop ñi nga xamante ni li may wax chaque jour rek Sénégal am na fi juróomi nit ñoo xamante ni lu ñu bëgg mu deñ fi waaw du ma lim seen tur bu ma ne am na fi juróom nit ñoo xam ne lu ñu bëgg mu deñ fi ku nekk mën ngaa xool juróom nit yooyu yow ñan lañ pour yow juróomi nit kase waxuma mbooloo téeméer waxuma 200 000 waxuma 500 000 moo tax réew mi am na nu mu doon doxee du soxla sax ñuy manifester 5 personnes dëkk ay sénégalais dëkk nañ biir Sénégal gi ñoo xam ne lu ñu bëgg mu deñ fi ñoom bu ñu réunion ci benn néeg jël décision ne lii dañoo bëgg mu deñ fi tey suñu génnee ci néeg ba loolu deñ fi tey ñooñ nag ñoo war a porter combat bi nga xam ne mooy combat ànd sàmm jikko yi parce que ànd sàmm jikko yi sax bu ñu ko porter mu dem ak lu ñu leen bindal ay kayit signé ko te 5 personnes yii defuñu conclave tëju ci néeg waxtaan ci génn jël décision mbir mu du gaaw a changé kon gars yi ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen vidéo incha allah rabbi jaajëf